La ilaha illallah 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 bokki taalibe yëpp di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di leen jottali nuyoo Sëriñ Amdi Khady Fall
di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu Serigne Maam Lamp mii ci teewaay Serigne Alaaji Fallu Fall ak mboolem bokk yi fi nekk nee ñu ngi dellu nag di rafetlu jotaay bi nee na bokk loo yéen yi fi ñëw indi seen addiya indi nag seen jëfit ci sëriñ bi nee na sëriñ bi nangul na leen jëf ji kon ñu nga rafet njot ni maam si Ibrahima Fall nangu na ko nee na sëriñ bi nag dafa mel ni am na lu mu leen leeralan ca loola xanaa nag ñu leeralaat ko rek ngir mbooloo mi ànd ak yéen gën koo xam sëriñ bi moom ci doxalinam dafa baaxoowul di biral ay bataaxel mu jëm ci ñi mu séqal liggéey bi nee loolu nag fi mu ko teg dafa wax ni moom dafa fas yéene yokku te ci biir yokk googu yi dafa ànd ak ñëpp ànd ak ñu man seen bopp ànd ak ñoo xam ne jékkuwuñu seen bopp moo tax nag dafay wax ni boo sasee di nga kersaal ku néew doole ku mënul la nga ko sas waaye it di nga yaafusloo jàmbaar ndax amaana bëgg naa weesu fa nga ko teg te am na ñoo xam ne ndigal rek la ñuy jëfe fu suñu ko yéenee mooy loola nag moo waral li mu wax dafa wax ni na ñëpp xam ni dafa fas yéene yokk moom dafa wax nag ku yokkul yaa wàññi nee na mu wax ni kenn ku nekk fa nga toll woon ci jëf ca at male weesu xam nga ko kon fas yéene ko yokk rek ndax moom daa fas yéene yokk nee na kon nag bu bataaxel ñëwee ak bu ñëwul yëpp loolu daal mooy doxinam li am solo nag mooy nun ñii ñëpp nu ànd ak moom ci yokku googu yi ndax ku yokkul yaa wàññi ndax gi ngeen lépp ni mu doxale ci ndogu yi ci tabaski gi ak ci màggal gi kon xam ngeen ni loolu li mu wax moom mi ngi ci mi ngi sant bu baax nag ginnaaw leeral yooyu di sant bu baax bokkam yii nga xam ni dañuy bokk yu yàgg di bokki pas yu yàgg yoo xam ni fekk nañu lépp fekk nañu cosaan li àndan ak sunu maam nag gàddaay ànd ak moom taxawu ko ànd ak moom lu bari nag ci lim doon taxawal ba lépp taxaw booba ak léegi tamit ñoom waa kër sëriñ Maam Mbay Lo seenu doxin dara soppiku wu ci delluwuñu ginnaaw ci gàddaay gi soppiwuñu it aw doxalin fu maam ya tollu woon ci jëf bàyyi ya tollu woon fa ne yéen ñi fi nekk fekk sëriñ bi yokk ngeen positif bi ba weesu ko lool nag kon nag nañu xam ne sëriñ bi sant na ci yéen gërëm na leen mi ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay waaye nag day wax ni jaajëf ju nekk nag ak soññe la xam leen ni xam nanu ni fii nu toll am na loo xam ni dénk nañu ko te gi ngeen barki démb rek mu jébbale addee joo xam ne lépp rek
xajoon na ci liggéey boobu ñu ko jox. xajoon na ci liggéey bii ñu ko jox. te dara du ci feeñ. te dara du ci feeñ nag. ba ci demoon. du feeñ sax. mu jël loola. muy addiya jooju. nag yi desoon. boole ko nag yi desoon ci màggal gi. di jébbal ko Sëriñ Tuubaa. moom nag li mu dunde mooy. lu ñëw rek. na dem. fa mu war a dem. lu ñëw na dem. kon nag yéen it. ngeen xamee ko noonu. xam ngeen ni tamit. ginnaaw liggéey boobu mu yor. addiya ji ñuy dajale. di ko dajale at mu nekk. daanaka léegi ñu àgg ci. ndax bu mbéy bi jeexee rek. loolu daan nañ ko dajale. tàmbali ngeen ci nag. tàmbali ngeen ci nag. tàmbali ngeen ci jëf. xam nañu ko. waaye nag. loolu it mi ngi koy dajale. koo xam ne. xam na ne jox nañ ko ab liggéey. xam na ne jox nañ ko ab liggéey. xam na ne war naa waajal addiya. xam na ne war naa waajal addiya. bu ko neexoon ni ñu yóbbu keroog. bu ko neexal nañ yóbbu keroog. mu dugal ko ci liggéey bi Kanzul Kitab. bu ko neexal. mu denc ko. ba war a jébbale addiya. at mi. boole ko. jébbale ko. waaye moom fi mu nekk. moo jar a xam de. yàlla tëlewul dara lay wax. yàlla tëlewul dara lay wax. nee na nag. lépp nga ci tey rek. la sëñ Fallu daan wax. lépp nga ci tey rek. moom noonu lay dundee. lu ñëw rek. mu jox ko boromam. ndax xam na ni. dafa jaar ci moom. waaye moomu ko. kon nag sëriñ bi. mi ngi leen di fàttali lool. di leen wax ni. moom foofu rek la ni. waaye nag. nanu bàyyi xel li mu wax. yàlla tëlewul dara. kenn ku ci ne. ñun xam nañu ko de. ku neex a liggéeyal. ku neex a liggéeyal. kenn ku ci nekk. loo ko bëgg a defal. nammal sa pas. nammal sa pas. te dëggu ci li ngay def. te la yàlla rek tax. bu boobaa. loo ko bëgg a defal. day yomb lool. ñun ñi xam nañ ci dara. kon nag. na fi leen jot ci ni. te xam ne wàccaay bi ngeen wàcc. dina mel ni ngeen ko bëggee. dina mel ni ngeen ko bëggee. sëriñ baa ngi sant bu baax. di jaajëfal bu baax. te ñaan bu baax. du nag dañuy ñaan yàlla mu yàgg fi loolu tëwér xam nañu pas-pasam ak yéenam ak mébétam ci yoonu maamu moom kan tànk kanam la am da koy amul tànk ba ñu ko xamee ba tey muy ndaw taxawaay ba mu taxawoon da koy gën di yokk rek waaye wàññiwu ko kon nag noonu ci sant dañuy ñaan suñu borom wéral ko yéen yi nga xam ne yéen ay tànkam di bëtam di loxom ñoo ngi leen di ñaanal yéen itam ngeen yàgg ndax moom sëñ bi kat xam naa ni bu fi yàggee moom leen bëgg naan daanaka sunu xol seetlu na sunu xel dal ñii nga xam tam damaa ànd ak ñoom muy waa kër Cheikh Babacar Boye yi su ma sañoon tam ngeen ñaan sëñ bi ñaan ñu yàgg fi te wér te gën a jëpp ndigal yi dana am ndax moom kat luñ leen laaj ñu jox la ko xam nañ it lu ñuy joxe sëñ bi lañ koy jox moom amul wàccaay amul dara lu nu yor daal sëñ bi ko moom ndax sëñ bay doo sunu maam kat lu mu mos a am Cheikh la ko jox kon nun nag bu ñu ko wutoo taxaw te ab taxawaayam kon lu nu war am rek dañ ko war a jébbal sëñ bi li ñuy def nag dara dul ak tàmbali rek ak tàmbali parce que sëñ bi kat daf noo dund koo xam ne ku la sañu xam ne sa bopp rek ndax sëñ bi noo ko waxee woon léegi kenn ko jëf-jëfi mbooloo añu mbooloo kenn ko jëf-jëfi mbooloo am añu mbooloo waaw kenn koy mbooloo ni ta cay bàyyi boppam kon nag loolu yéen nga dégg sëñ bi wax ko moom kon sëñ Maam Cheikh loolu bëggoon a wax waaw tënkam yooyu mu wax noonu mu ko leeral def nga ni dugal na ci yërmande waaw dafa wax ne ki nga xam ne waaw luñ ko digal bëgg na koo def ñu digal ko nga ne ko nga laaj ko million mu def kem kattanam téeméeri junni rek la te def na kem kattan boo ko xool ba neexul ndax xam jàpp na ni deful ndigal ki nga xam itam mën na million nga laaj ko téeméeri junni tënku nga ko bàyyi na ci xel lool tënku ko ci nekk kenn ku jëf-jëfi mbooloo añu mbooloo kenn kuy mbooloo nag nit a koy xëccu mbooloo muy kenn nit nit a cay bàyyi bopp loolu leer aw sas la sëñ ko jëf-jëfi mbooloo añu mbooloo kenn kuy mbooloo nit a koy xëccu mbooloo muy kenn nit nit a cay bàyyi bopp yàlla amul ko barke sëñ loolu la leeral yooyu yëpp Allah da ko bind ci géej rek waaye la ilaha illallah